dama faraloon nawet su jotee may dem suñu dëkk pour bayi vu que sama liggéey bopp laa dama doon tëj sama boutique dem mën a toogaale sax lu yàgg ak famille bi. nawet bu mu jeexee ma décidé ñibbisi bus bu ma jëloon ñëw ba ci digg yoon bi rek ñu crevé faf mu tombé ma xiifoon ma ne xaaral ma jàdd jënd lu ma lekk. bi ma egsee ci femme boobu di jaay yàpp si laa tase benn jigéen bu rafet bu taaru boo xamante ne su ma nekkoon di leen ko expliquer fii nii sax du ma fi jógee tellement elle était belle. ma ñëw nuyoo mu fay ma toog commandé di lekk mu jékki-jékki ne ma yow xanaa Dakar nga dëkk ma ne ko waaw mu ne ma ci fan ma ne ko Colobane mu ne ma yow sori woo maa ngi ñaari tali ma ne ko ah bon vu que gis naa koo xamante ne ñoo bokk dëkk Ndakaaru te sorante wuñu ñu commencé waxtaan bi di neex ba dara desul lu dul fay mu génne 10 000 francs jox femme bi ne ko jëlaaleel man li ma lekk. ma xaw a jeune wu ne ko soxna si man maa la war a fayal mu ne ma déedéet loolu du dara mu ne ma yow ci bus bay crevé nga bokk ma ne ko waaw mu ne ma est-ce que doo ñëw ñu àndaale maag sama chauffeur ñoo ànd ak sama bàjjan kii daf leen nar a tardel ma ne ko déet waaye dama leen di bañ a déranger mu ne ma déedéet graaw la am problème ñëwal ñu dem. si laa demee ci apprenti bi fay ko jël sama valise ñëw mu ubbi maal bi ma dugal ko ci. mu yéegee nag bàjjanam bi burxa la soloon bët yi rek a doon feeñ ma nuyu ko mu fay ma ci laa gëjee dégg baatam ñuy waxtaan ci yoon bi ba yegg si bi ma wàccee ñu échanger numéro après mu dem si diggante bi nag ñu commencé waxtaan moom nii nanteeg moom dem ba commencé am cofeel ci moom ñuy gisante di génn au bout de 2 mois ma décidé bëgg ko takk. ma woowee samay parents nag expliqué leen ko sama yaay xaw a réticente mu ne ma naa ci def nànk parce que kenn xamul naa gën a xamanteeg moom moo gën vu que relation bu bees la te mariage lu sérieux la. bu ma ko waxee nag moom mu gis ci kanam gi ne dafa xaw a mer mais boobu nag gars yi si la mel ni daa am lu ma dëddaleeg sama famille bépp décision bu mën a commencé woon jël sama àdduna du ma woo sama papa du ma woo sama yaay dafa mel ni sama kilifa bopp laa. ci laa décidé nag ci 2 mois comme que bàjjanam nee na sama tànk daa commencé woon bëri seen kër ma def farata yëgul moo ko sama waa kër de sama ay am di jaam yi ma dëkkaloon ak paa yi ma nekkoon ci koñ bi ñoo représenté woon samay parents ñu mayee ñu ñuy sëy pendant 1 mois 2 mois 3 mois ay affaires yu inexplicable commencé am ci biir kër gi. su ma tëddaan ba guddi damay jékki-jékki rek mel ni man kase maa tëdd su ma tiitee ci ay nelaw gestu moom sama soxna du ma ko gisati damay wër kër gi yépp du ma gis benn trace am te buntu yi du tijjeeku su ma xoolee douche bi nag gis lampe bi xaw a tàkk si laay ne sûrement mu ngi fay affaire de jigéen lay def foofu ma ñëwaat tëdd. chaque fois la même chose day am mais su ma koy bëgg a fàttali rek day mel ni day génn sama xel. benn jour laa wàcc liggéey ñëw mu annoncé ma nouvelle bu neex ne ma day xaar doom loolu kay neex na parce que képp kuy sëy ak jigéen bëgg nga am ak moom njaboot. bi ko yàlla mayee boppam nag xale bi dafa juddu indaale ay complications dafa am problème mu nooy waaye tout le temps rek ñun on était aux petits soins. leneen li gën a graaw mooy xale bi dem na ba am 4 ans mënul wax mënul dox te melokaanu liir rek la continuer yor vu que nit ñi des fois dañu doon laaj seen doom moom mu décidé ne comme que xale bi nii la mel nañ ko nëbb parce que koo xam ne am na 4 ans yor toujours apparence su liir mënul wax mënul dox te sénégalais dafa mën a wax mën a seetlu dañ ko nëbb. benn jour ma dem liggéeyi ñëw wàcc fekk ko muy jooy ma ne ko lan moo xew mu ne ma woo nañ la ba sonn ma ne ko sama téléphone gisuma appel mu ne ma dañ laa mënul woon jot ma ne ko ani xale bi mu ne ma xale bi de tey daa piqué waat crise yàlla mujjee ko jël. fi ma taxaw mu mel ni ndox bu sedd guy lañ ma sotti ak ni ma takkee woon xale bi ma ne ko léegi ana koor bi mu ne ma comme que dañ laa woo ba sonn jotuñu la te liir bi comme que dañ ko doon nëbb néew bi mënul woon yàgg waa hôpital bi ñoo mujjee jël responsabilité jox ko sama nijaay ak sama bàjjen ñoom ñu dem robbi ko. ma piqué crise ci kër gi yépp koo xamante ne maay kilifaam naka la mënee jël décision yu mel noonu surtout loo xamante ne affaire de doom la bu décédé mais dafa mel ni rek dafa jékki-jékki waat rek ma seddu guy si laa woowee nijaayam bi ak bàjjenam bi laaj leen waaye bàjjenam bi jour boobu ni ma tontoo du ma ko fàtte mukk baat baa ngi diis mu ne ma dañ laa woo ba sonn jotuñu la man maa jël responsabilité bi te lu mel nii su amaatee dama koy defaat. ma jàpp ne bàjjen bi elle était sous le choc ndax décès bi rek ma bàyyi mu sedd affaire bi teewul daf maa jàpp
ñuy dem di dem même chose yi di répété wu chaque guddi waaye billaahi certains vont dire que ne man maa ko tey parce que yooyu su amee dama war a daw waaye chaque fois su ma ko bëggee waxaat carrément que ne maa ngi seetlu ne da ngay daw maa ngi seetlu ne da ngay réer day mel ni dañ koy génne sama bopp